aousubillahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wassalaamu al atamaani al akmalaan ala sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmiddin. mbokk yi ñuy seetaan ak dañu déglu ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bi gën a sell di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ànd ak yéen ci benn ci émission yi nga xamante ni kuréel gi nga xam ne ñooy taxawal Laylatul Qadr ñu ngi koy amal muy amee fii ci kër Soxna Maymuna Mbàkke. tey nag ñu war a waxtaanee thème bu am solo war cee ànd ak tamit boroom xam-xam boo xam ne kenn dootu ko laajte ci yoon bi muy Soxna Bintu Mbàkke. thème bi ñu war a waxtaanee tey nag mi ngi jëm ci jigéen ak rôle bi nga xamante ni am na ko ak rôle boobu nan la ko war a doxale muy almaratu masulatun an raiyatiha wala ñu ne almara raiyatun wa masulatun an raiyatiha. kon Soxna Bintu ñu ngi lay dalal jàmm di la jox kàddu gi nga nuyoo ak téléspectateurs yi. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala imaamin mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi ñuy teewlu yëpp ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu di ziyaar alxalifa al aam li taifa al muridiya cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ñaanal jullit ñëpp. soxna Maasa di la jaajëfal ci jataay bi te di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soxna Bintu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir ñu njëkkanteeg waxtu bi bañ a tardé dañuy dugg mubashiratan rek ci asila yi. suñu thème bii tey buñ ko bëggee traité mu doon loo xam ne dina amal njëriñ képp ku ñuy déglu il faut que ñu xam kan mooy jigéen ci l'islam. bu ñu waxee jigéen kan lañ bëgg a wax ndax ñëpp rek dañu dugg ci biir wala kan mooy dëgg-dëgg jigéen fii nazari l'islam. ak jigéen googu buñ ne ab sàmm la kan mooy sàmm ak lan lañ war a sàmm. kon Soxna Bintu ñu ngi lay poser question boobu. waa soxna Maasa dafa mel ni laaj bi dina yaatu lool. buñ ne kan mooy jigéen xam naa duñ ko delloo ca la jiitu woon ndax définition ba day jafee xam waaye fi ko lislaam teg fi ko Sëriñ Tuubaa teg ba tax ñun société bi ñu fekk ko fa ba di ko fa teg. kon suñ ne almaratu mooy allabinal ula fi binaa il mujtama suñuy wax fondement wala defar lu baax la jiitu ca defar googee lay taay ja ñu di ko tudde al ummu di ko tudde al uxt di ko tudde az zawja waaye lu mu mën a doon mooy keno gi ñu yaakaar ne mooy sël li nga xam ne njaboot gi day tege ci kawam bu baaxee defar njaboot googee du ko jafe te yàlla tere waaye bu ca dara sikkee njaboot ga dana xaw a am tuuti gànt. muy dalluwaay boo xam ne kilifa gi daa war di dalloo ci moom waaye njaboot gi dañoo war a dellu ci moom di fa dalloo ba suñ borom di wax ci alquran wallazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha li yaskuna ilayha. kon sakkan googu mooy nit ku dal kooku nga xam ne ñu ngi yaakaar ci moom dal gu mu dalale kilifaam googu ko yàlla booleel waaye teelu njaboot gi ko yàlla nar a jaarale ci moom ba war koo defar. njaboot googee nag buñ ko dee wax gi mu jur ak gi mu jabootee ci bokk yam looloo tax thème bi doon ne almaratu masulatun raiyatun wa masulatun an raiyatiha. jigéen sàmm la te dañ koy laaj lim doon sàmm waaw bu xamee lim doon sàmm lu mu doon su boobaa day dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan kullukum raain wa kullukum masulun an raiyatihi di lim ba egg ci ne wal maratu raiyatun wa masulatun an raiyatiha raiyatun fi bayti zawjiha. kon yaakaar nañ ne sàmm boobu fenn rek lañ koy séentoo mu jiital fa dara di ko sàmm mooy ci kër borom këram bi ko yàlla boole. borom kër boobee nag lépp lu mu jaboote kon day daal di doon ci njaboot gi moo tax sànq ma ne la ki mu jur ak ki mu jaboote su matee li mu doon xam liñ ko dénk sàmm ga dana ñoŋ sàmmeen wa dana rafet
dara ci lii ko lislaam teg nag bu ca dara manqué sàmmin wa dëng jafe-jafe yi bari ba nar a jur lu bari loo xam ne moom la ñuy dund ci société bi waaye mar a daal buñ ko dee wax bi si fa am mooy ndénkaaneel suñ borom loolu mu fonk ba jaarale ci moom doomu aadama mooy ki nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom li muy produire mu defar société bi iznillahi taala. ñu ngi lay jaajëfal soxna Bintu muy lu am solo jigéen mooy yaay jigéen mooy mag mooy rak mooy doom ca kenn ku nekk ci ñooñu boo defee ci sa digganteeg moom la nga war a def am na ak fayug yàlla koo xamante ni moo la cay fekk bu dee yaay soo ko respecté def ak àq yi ko yàlla jox nga jox ko yonent bi nee na aljannatu taxta aqdaamil ummahat wax ne annisaau shaqaiqu rijal kon ñun ñooy seexi góor ñi kon daal moom mooy ki nga xamante mooy nisful mujtama mooy xaaju société bi waaye beneen xaaj bi ci boppam ci loxoom la nekk moo ko war a defar masuliya nag soxna Bintu dafa doon lu rëy ci lislaam ndax yonent yi fi jiitu woon yàlla dane woon ñi ñu yónni dinañ leen laaj lañ leen yónni woon waaye ñañ yónnee woon ci ñoom tamit dinañ leen laaj ñañ yónni woon ci ñoom nan lañ jëfalante ak ñooña waaye nit ñi tamit kenn ku nekk dinañ la laaj wala tusalunna amma kuntum taamaloon waxaat fenn na waqifuhum innahum mas'uluun comme mas'uliya bu amee mooy waral ëllëg ñu war laa mën a laaj liñ la dénkoon ndax doxal nga ko wala doxaloo ko kon mas'uliya boobu bu dee jigéen fan la mas'uliyaam di feeñe dëggantaan. waaw mas'uliya jigéen de xanaa mi ngi feeñe ci ak njigéeneem ci baat bi ci wolof mu doon jigéen li ko yàlla def mu neex ko waxuñu jigéen ju doon jigéen ba noppi ne siwa doon góor doon jigéen te fier ci doon gi mu doon jigéen li ko yàlla dénk mu nangu ko sàmm sobentalut li ko yàlla jox mu dig njaboot wala ndénkaane mbaa borom kër bu ko yilif kon su boobaa masuliya bi foofu lañ koy xaar ndako la koy sàmme nag mooy mu xam ne kenn ku nekk ci société bi dafa am ay àq ak yelleef yu dox sa digganteek moom kenn ku nekk am fooy tàmbalee ak fooy yam kon jigéen ji nga xam ne dañ naan sàmm la moom lan moo ko war digganteem ak borom këram su xamut li ko war yaakaar naa du mën a taxaw ci ay war-waram nag mooy xam la ko lislaam gàll lépp nag weesuwut tarbiya ko déggal ko ginnaaw bu mu jaamoo suñu borom ba noppi di delluwaat sax ci li xadis doon wax naan ay mamraatin maatat wa zawjuha raadin anha daxalatil janna li ko sallallahu alayhi wa sallam waxee Sëriñ Tuubaa doon ko wax soxna Penda bu yo Jóob naan ko waxay suma zawjun radiya an zawjatin radiya anha rabbuha bi ni'mati waaye nag ba mu ko koy digal moom soxna Penda dani ko wala tarumi taa'atallahi bila taa'ati zawjiki taqiyi zilon la kon topp sa borom kër bu ragal yàlla bii kon na fekk ndaw si xam ne wërta jaamu ku dul yàlla di topp borom kër bu ragal yàlla njaboot gi ko yàlla booleeg moom mu xiirtal leen ci yàlla su boobaa lay xam ne moom mi ab sàmm la kon maa ngi la njëkkoon a wax ci jigéen ji yëg ne jigéen la te bëgg a doon jigéen kon ki ni fa ñu kuralub jigéen di diirante mbagg ki góor waxuma ak moom ki jéppi boppam ci li ko yàlla def bay soppi jëmmam di nuru lu góor it waxuma ak moom ki ni fi ñu ku njaboot gi tollu leen it dëkk ca bitti waxuma nag liggéeyu lu leew andiwaat ko bokk kook njaboot gi waaye dëkk ca bitti di diirante mbagg ak góor ña di buuxanteeg ñoom ca avion ya di guddeenteeg ñoom ca marché ya di wane ni man góor laa ak naan cërub góor laa fitu góor laa kooku liñ ko dénk xamu ko su masuliya bi matee responsabilité niñ koy waxee ne ci moom fit wi du dal xel mi du dal nelaw yi du xóot tànk njaboot gi matuñu ba doon li ñu war a doon kon masuliya bi jigéen mi ngi feeñ ci njaboot ga yaru togg ga neex fóot ma set aw làmmiñam neex aw làmmiñam gàtt kersa am bari mu am lu muy jomboog lu muy rus ci société bi ñu ne kon foofu la masuliyaam di feeñ. foofu leer na wax dëgg yàlla ca jàngat nañ fi lu bëree bari kon daal masuliya
mara mi ngi feeñ ci sàmm gi mu war a sàmm borom këram waaye sàmm gi nga xamante ni da koo war a sàmm ak njabootam sàmm nag buñ ko waxee day boole nga koy gindi di irshad di tawjih kenn ku nekk fa nga war a jaar nga rëddal ko aw yoon ba nga xamante dina xam ne loolu mooy responsabilité am waaye sàmm alal yi borom këram sàmm moom tamit jëmmam ci boppam ba nga xamante ni dina doon royukaay ci ak njabootam waaye fexe ba kër gi nga xamante fi la dëkk kër gi nekk kër gu dal nekk kër goo xam ne jàmm dafay fis ca dafay feeñ foofu nag yar bi mu war a yar nga xam ne ci ndoddam la tege ci biir kër gi am na ay xeeti yar yoo xamante ni am na fa masalan war naa yar ak njabootam ci wàllum pas-pas wala na yar ci wàllum ruu yar seen ruu waaye yar leen ci ay wàllu jikko yu rafet yoo xamante noonu lañ war a mel kon foofu lan nga fi leeral ci xeeti yarin yi nga xamante ni moo am ci jigéen gi gàddu ko war ko doxale na nga xamante ni noonu la ko lislaam digle xanaa ba tey li ma la doon wax rek mu doon ku léppam mat bi arab naan faaxidu shay la yu'tihi ndaw si nga xam ne responsabilité yar ci loxoom la nekk kooku mënta yar kenn bu fekkee yaruwut ki responsabilité yar ne ci loxoom te amut kersa mënta yar kenn ki responsabilité yar ne ci loxoom te yëgut li ko war kooku mënta yar kenn soxna Maas ba tax kon suñuy wax yar yu bari yooyu mi ngi dellu ci lim na li suñ borom di wax ci alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko xaasibu anfusakum xabla an tuxaasabu maanaam xisaab leen seen bopp yar nattu leen seen bopp balaa yowmal xiyaama nattu bi di dal ci seen kaw waaye foofu des fois dama koy firi ne mooy yar leen seen bopp bala ñu leen a yar soxna si war a yar boppam nag tollu ci bëgg a yar boppam di jàng nu muy yaroo kooku mënatut a yar kenn kon jigéen war naa yaru war naa dal war naa jàng war naa xam nu muy jaxasoog société bi bali jaar ci loxoom mu mën ko lijjanti kon anwaaru tarbiya googu nga doon wax mi ngi tàmbalee ci tarbiya xuluqiya tarbiya ruuxiya tarbiya ijtimaiya tarbiya sulukiya ak yeneen ak yeneen tarbiya ruuxiya nag ku sàggan mënu ko ndax mooy yar ay ruu doo yar ay jëmm ñu ngi ci weeru màgg shahru ramadan al mubarak ñu di ci ndokkeel jullit ñëpp jigéen ji wóorut nu muy yare ak njabootam ci tarbiya ruuxiya jigéen ji julliwut nu muy yare ak njabootam ci tarbiya ruuxiya ndax day defar ruu koor gi ñun xiif bi li muy bari bari li ñuy sonn lépp suñ borom dig ñu ci fay gu rëy luñ ko jaamu-jaamu du yokk ci nguurug suñ borom gi dara te luñ ko mooy du wàññi ci daraje yàlla yi dara waaye nag dana defar suñuy ruu defar suñuy jëmm ba buñ ci jugee bu jant soo danañ xam ne ki ñu teg lii rek ay yàlla keneen ñemewu ko ki nekkut ci loolu nag mënu caa yaru njabootam jigéen ji amul dara ci kersa ba lu mu bëgg a wax ko lu mu bëgg a def ko kooku mënta yar ak njabootam mënta yar ak njabootam su boobaa bu yëgee ne rukk nu benn ponk boobu ñu naan kersa ñàkk na ko njaboot gi lu jaar ci loxoom day ñàkk loola te Omar ibnul Xataab doon na wax fenn naan iza lam tastaxi fasna ma shi'ta ci xadis la jóge soo demee ba amatoo kersa lu la neex defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ko ci lu baree bari ci alxayaa li muy def ci nit kon yu baree bari yi ma tuddoo nit ki bala koo mën a tuxale ci boppam di ko def ci njabootam daane ci moom tuxal gay doonul loo xam ne da koy jële ci moom def ko ca njaboot ga moom mu ñàkk ko kon moomu ko woon ki yaru day yar téeméeri nit ñooñee yaru mu continuer yaru ak ñoom ki am kersa day jàkkaarloo yow def ci yow kersa ne ci yow ne ci moom ñun nag bari na ci yoo xam ne jikko yu ñuy àbb la rek li ñuy wax temporaire mu aqatan benn moment suñ ko tuxalee nag ñàkk ko dootuñu ko mën a am kon responsabilité lu fort la soxna Maas. kon Soxna Bintu kàddu yi leer na jàpp naa ne foofu mën nañ fee jàngate lu bëree bëri waaye ci biir li nga tudd jigéen am na responsabilité yoo xamante moo ko war waaye responsabilité yooyu est-ce que jotul nit ki xam ko dëggantaan est-ce que jigéen ñëpp ñi nga xam lan mooy seen rôle ak lan lañ war a def
nga xam ne dañoo war a xam ne ñun kat lii lañ ñu sant ci lii lañ war a def loolu dafa mel ne xaw naa des tuuti ndax kat moo waral ñenn ñi di gàddu loo xamante ni waruñ koo gàddu teg seen bopp loo xamante ni waruñ ko woon a tegoo ca diine nag dafa am kenn ku nekk lum la teg ak loo xamante ni yow yaa ko teg sa bopp xaj na ndax boo ñëwee ci alxuraan mi ngi naan laysa ala du'afaa'i wala ala al marda wala ala alladina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun isa ma nasaxu lillahi wa rasulih laysa alayhim xaraj ñoom li ñuy def amuñ ci benn bàkkaar bu leen cay fekk ndax ñii dañoo feebar ñii dañoo néew kàttan kon ñun yenn jigéen ñi nga xam ne ñàkk a xam seenu responsabilité ñàkk a xam lan la leen diine digal yóbbe na leen ba ñu gàddu loo xamante ni waruñ koo gàddu kon jot nañu xamal leen ñun lan mooy suñu rôle dëggantaan ca nga tudd ci lu bëree bëri yenn yi mooy dañoo war a taxaw yar suñu njaboot yar nag buñ ko waxee mooy boo xam ne cëslaay ga day nekk ci diine nga xam ne fi lislaam rëdd ne fii lañ war a jaarale nit ba mu doon nit ku nite foofa la ñuy jaarale suñu njaboot wante tamit li ñu fi mag ñu baax ji bàyyeel rawatina Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg lenn lu nekk mu rëdd ko leeral ko tarbiya buñ ko waxee nañ ko jaarale foofa kon bu fekkee yar nañ suñu njaboot ca nañ leen war a yare toppatoo suñu borom kër nañ leen war a toppatoo loolu nag la cay des mooy ñu sàmm suñ bopp dem am loo xamante ni dinañ ko indi ci loo xam ne lu leew la comme ni nga ko junje sànq du ci wàññi dara waaye li ma bëgg a wax foofu dëggantaan mooy est-ce que nit ñi wala jigéen ñi xam nañ dëggantaan lan mooy seen responsabilité ndax buñ ko xamoon dinañ gàddu yenn yi nga xamante ni waruñ ko woon a gàddu. sonnement sa sànq maa ngi la naan masuuliya bi ñuy wax kan moo ko mën a sàmm njaboot gi ma ne la ki ak njigéeneem mat mooy ki yëg ne jigéen la te li ko yàlla def neex ko xam nga suñu gaa yu baax yi bu ñuy wax ay wàlli yoog ay gaa yu baax ya eggoon ca yàlla ñoom na leen yàlla def da leen a neex suñu mag ñu baax ñi it ndaka noonu soxna Xadija radiyallahu anha bi ko yàlla defee jigéen doon gim doon jigéen da koo neex mu doon jigéen ju jàmbaare ba taxaw sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam taxaw soxna Aïcha bi mu nekkee kër yonent bi dafa nangu ne jigéen la ne ci keppaarug yonent bi di def yëfi jigéen di dégg ndigal di bàyyi tere di togg di yàq di faj sax ay malaat ndax xam na ni dooleem fii la yem ci xare yi mu mën a ku sonn mu jàppale la mooy yëfi jigéen léegi nag bu fa jigéen ne ñu yëfi jigéen ne duma jigéen fu góor ña taxaw ma taxaw fa di laaj ay àq di laaj ay yelleef te li la war defoo ca dara bu boobaa responsabilité bi ñuy wax doonu ca dara ndax ki nga xam ne moom xamut fu muy taxaw kooku mënta régler genn njaboot te kat dañoo ñàkk solo rek ñun moo tax ñu bàyyi fi lu ñu yàlla dik di yootu leneen waaye mënoon na ñoo xam ne yàlla neexal nañu bu yàgg teg ñu ay daraja yoo xam ne buñ ca jotee rek doy na sa kuk fay mooy nangoo doon jigéen bim naan wa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha maratayni wa a'tadna laha rizqan karima mooy nañ nangoo doon jigéen jaamu yàlla comme na ko yàlla tege góor ñi nag ndax man amila salihan la wax min zakarin aw unsa bu góor jullee yàlla fay ko julli doomu aadama bu jigéen jullee yàlla fay ko ko kon nañ ko def ba pare dikkaat nag di jaamu yàlla ci lim ñu teg ci biir kër yi su boobaa danañ am ñaari fay fayuk jullit bu doon jaamu yàlla fayuk jullit bu jigéen buñ dénk ay charge teg ko ay coona mu nangu coona yooyu ngir yàlla mi ko teg bu ko yàlla faye mu doyal te fayuk yàlla gi sax goog ëllëg ga yeex na waaye goog àdduna gi doy na sëkk koo xam ne sa lépp dañ la ko yoral dangaa gane àdduna ne ci loxoy kilifa muy sa waajur nga xàmmee tuuti màgg tuuti yàlla boole la ak borom kër bi gën muy ki xam ne borom kër la mu yoral la sa lépp nga màgg tuuti bi nga ko muñee mu neex te nga yor li la yàlla sant nga def ko na nga ko war a defee yàggu tuuti doo màgg di la teral yow diggante bi foo sonne bay yéeg a wàcc bay tëb a dal bay xëccooy àq kon ñàkk ragal yàlla rek ba ñuy laaj sallallahu alayhi wa sallam lan mooy ak mbaax mu ne al birru at taqwa xusnul xuluq
benn saaxe naan wa mal birru illa mudmaratun min at-tuqa ak mbaax daal boo ko bëggee xam mooy loo xam ne dañ koo dëxañ ci ta ragal yàlla rek. jigéen nag bala ñoo mën a wax kan moo baax mooy ki ragal yàlla kan moo ragal yàlla mooy na soxna Asta Walo meloon. kan moo baax mooy soxna Asta Walo na mu defoon ba transmettre ko ay jikkoom ci soxna Jaara. maa ngi naa la baax dëgg mooy li ne ci yow nga tuxal ko te jeexaloo dara bi mu yaree soxna Jaara ba def ko ni mu ko def yar soxna Anta Njaay ba joxe ko fam ko joxe daa des moom di baax di gën di baax ba muy wujj suñ borom kon joxewut la mu yoroon ñàkk. soxna Anta Njaay dem ca kër ga yor mbaaxam mbaax ga doy ko muy xeñtu lu baax jël siwaat lu baax ci kër gi ay baax di dajaloo ba jural ñu xéewal yi ñu nekk ñun ci société bi. ñooña nag wax dëgg la leen yàlla defoon da leen a neex doon giñ doon jigéen da ñun nag da ngay gis ci société bi daa mel ni koo xam ne doon gim doon jigéen da koo soof bu taxawee danaan su ma doon góor saa su ma ko déggee ci jigéen nag dama naan ko yaa ñàkk fayda su ma doon góor ku doye di rek a koy wax ndax jigéen kat yaakaar naa ne mën naa fexe ba fa gaayu baaxee daan egg Rabi'atul Adawiya fa mu eggoon ci ay daraja ci yàlla suñu boroom ñeewut góor soxna Jaara ñeewut góor ci jaamu yàlla ak ay daraja ci yàlla mën naa laa tuddal ci njabootug Sëriñ Tuubaa gi ba ci soxna May mii ñu nekk ci këram ñeewut góor ci ay daraja buñ ci gënee ñëw dinaa la leeral loo xam ne di nga xam ne nit ki dana yëg ne ñeewuma góor ci darajay suñu borom. dëgg la soxna Bintu ndax buñ delloo ci alxuraan yàlla ne fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin minkum min dakarin aw unsa baadukum min baadin loolu dafa mel ne ñoom kat lañ doon liggéey réerut moo xam góor la moo xam jigéen képp koo xam ne def nga lu baax man yàlla du ma neenal loola nga def looloo tax ñun xéewal yi ngay tudd ñu nekk ci ba tey la soxna maam Asta Walo liggéeyoon mu jaar ci soxna Jaara soxna Anta Njaay mi nga tudd ba ci soxna Maymuna mi nga xamante moom lañ nekk ci ab ëttam waaye soxna Moomi mi nga xam ne moom la làngal ak soxna Astu Gaawaan ak ñeneen ñoo xamante mën nañ leen a tudd ci njabootuk sëñ bi kon ñooñu kat lañ doon liggéey réerut waaye nag lañ doon liggéey réerut sëriñ bi radiyallahu anhu dafa am loo xamante ni moom la digle woon newoon na ci al-Majmu' al-Kubra boo demee ci wasaaya yi mu doon joxe ci bidaaya bi rek ci tàmbali bi da ngay gis mu naan wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man ta'allaqa ma awjabahu llahu alaykum wa kullu man ta'allaqa bikum ma awjabahu llahu alaykum wa illa sawfa tus'alun maa ngi leen di dénk kat ngeen xamal seenu njaboot seeni soxna ak képp koo xam ne wékku na ci yéen li yàlla waral ci ñoom waaye kat su ngeen defut loola bis dina ñëw ñu leen laaj dan moo tax defu leen ko wala nañ ko defee woon loolu nag buñ ci sukkandikoo mooy li ma tuddoon sànq rek kon war nañoo xamal nit ñi liñ leen war a laaj lan la mooy masuliya bi nga xamante ni moom lañ gàddu li nga xamante ni moom lañ war a liggéey ak li nga xamante moom lañ war a bàyyi wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula kon ñun ñoo diggee ne ñun kat dinañ bàyyi suñ lépp ñëw ci suñu kër borom kër bu ñëwee kat fas yéene nañ faa nekkee nekkin wa nga xam ne mooy nekkin wi gën ñun ñoo engagé wu lool kon li nga xam ne engagé wu nañ ko dinañ ñu ko laaj ëllëg ca loola dafa war a doon loo xamante ni lu ñu xam lay doon waaye danga fee tudd soxna Bintu sànq ay ñoo xam ne ay exemplaire lañ jigéen nag yàgg nekk exemplaire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ummu amaara ne ko wa man yutiiqu maa tutiiqiina yaa ummu amaara yow de lii nga mën kan moo ko mën loolu day wane ne kon jigéen mën naa àgg foo xamante nii sax ci ak mbaax ci ak jaamu yàlla ci ay yar ak njabootam foo xamante nii sax dina am góor ñoo xam ne duñ fa mën a àgg ndax buñ waxee loolu nag waxuñ ne jigéen dina féete kaw góor ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa waaye liñ bëgg a wax mooy yar bi yor njaboot gi sàmm kër gi loolu yëpp ci am loosam la gàllu cekat ñenn ñi naan jigéen matut kon de xam naa ne su matoon moom dina doon koo xamante ni dina yéeme waaye soxna Bintu mënuñoo xuus ci waxtaan wi ci yaataloo foofu nga xamante ni fi nga duggoon ci mag ñeek exemplaire biñ doon ak niñ yare seenu njaboot ba nga xamante xéewal yi tey ñu nekk ñu ngi ci biir. waaw soxna Mass développé nga lu am solo li ëpp ci société bi li nga wax rek jafe-jafe bi mooy ñàkk a xam responsabilité bi jëmmi tem bi rek suñ ko dee tënkaat
almaratu raa'iyatun sàmm la wa mas'ulatun an ra'iyatiha waa moom ndax dina sóoraale moom jigéen bis bi suñ borom naan waqifuhum innahum mas'uluna baat boobu nag kenn génnu ci war a yar sa njaboot dëkk ci àll bi taxawaalu ba bis jot nu ne waay mel ko nga defe ne ñoom rek la ñuy mbugal déedéet nga naan sama yoon nekku ci liggéey naa sama seen kër baay ak la ma daj ci télé bi li nga daj ci télé bi laajuñu la ko li nga daj ci kër gi la ñuy wax comportement bu baax bi ma la doon waxit day ne ci nit ki mu mën ko tuxal karaamaat yooyu ñuy wax nit ki day jaamu yàlla ba yëg ci boppam daraja ju koy wan ne egg na fa gaayu baaxee daan egg sëriñ Bassirou Mbacké bi muy nettali ci Minanul Baaxil Xadim ne soxna Jaara radiyallahu anha da daan dee sëñ bi naan ko kaana min da bi saalihiina xiyaamu layaali waa loolu soxna Jaara malgré jàng na doomi soxna Asta Waalo la daraja ju ne am na ko mooy yaay Xaadim Rasul doy na daraja waaye fi mu egg ak suñ boroom ba gis fa wàllu yi ya egg ba bëgg tu tànkam bi egg fa bam ko koy dicté ba sëñ bi commencé di ko appliquer ko ci tuut tànk nga xam ne booba sax aggut ci sinnul buluux fuñ koy togge julli muy jéem di julli ba ay tànkam di metti ci taxawaay bi ndax yaayam a ko dicté kooku bu yaayam daawutoon julli du ko wax wala boog waajuram na ma yàlla jégal ci kàddu gi ak niñ koy déggee waajur wu mat waajur buñ nee fii al umm muy yaay am na ñoo xam ne suñ borom da leen a jaarale ci ñoom njaboot rek waaye matuñu ndey sànq maa ngi ne la baatub kersa képp ku mu nekkut ci yow akub yar boo nee dinaa yarit da ngay yàq moo tax suñ société bii li ñuy jooy bu ñu yàlla suturaalut kanam la jëm ndax jigéen ñi war a defar bu ñu yàqoo fuñ koy waxee ji réewande gi nga xam ne phénomène la léegi waxuma sax réew ci biir kër yi waaye dem ba ca jumaa jey naafila ji di réew laa gis léegi def ko phénomène jàpp ci sa loxob doom sol lu yaraax taxaw ci kanam foofu soxna Bintu xam naa buñ ko mënoon a mujjee muy ñàkk yar gi li mën a indi ci société bi yooyu yëpp dina dugg foofu kon damay dëggal rek li nga wax ci soxna Jaara la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Omar ne ko ala uxbiruka bi xayri ma yuknas xanaa yow Omar duma la xibaar li gën ci li nga xam ne moom la nit ki di fàggu mu ne ko almara saaliha mooy jigéen gu baax kat buñ ko fàggoo li mu jur day doon loo xam ne société bi yépp dañ ci jariñu dinañ ci gis seen bopp comme niñ koy waxee loolu moo tax ma bëgg nga jaare foofu jigéen bu fekkee li mu war a def lépp def na ko lan la war a jeexital ci société bi yaa ngi tudd ñi naafila ji soo seen yaraax ànd ak seenu njaboot loolu day doon résultat yi nga xam ne yarub jigéen am na ko su fekkoon ne nañ ko war a yare nañ ko moom mu yaroo nam war a yaroo yenn jëf yooyu du doon loo xamante ni dinañ ko gis kon dawrul mara buñ ko waxee wala rôle bi jigéen am bis bu ko defee lan la mën a jariñ société bi waaye bu ci taxawul sàggane ko tamit lan la mën a jeexantal ci société bi ci anam boo xamante du neex kenn. waa foofu ngay wax ci hadis foofu Seydina Omar waxoon te tolloog li sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan addunya mataaun wa xayru mataa'iha almaratu saaliha léeg-léeg dama naan duma wax sax ne dañu àdduna bànneex la waaye bu àdduna amoon bànneex soxna su baax moo fi bànneex ndax xam nañ ne li yëngu ci société bi lépp li jaxase kër yi yëpp li détourné góor yàlla yi ba fañ waroon a egguñu fa mooy fitna ju leen yàlla booleel ci kër mu mel ni mënuñu koo bàyyi mu dellu fa mu jóge woon te yor ko seenum nattu la ñun xam nañ ni léeg-léeg kër am nit koo xam ne nattu la boo xam ne bu ñu yàlla booleel lay doon jagut te ku ko jege doo jag te doo xam noo koy def kon danaan bu àdduna amoon bànneex almaratu buñ demee ba Sëriñ Tuubaa di ko ñaan wa zawjatan saalihatan tu'inu kon lii lu yitteel la lu jara lijjanti la wut gi li muy jur mooy ña ko wutoon bu njëkk lam leen jural buñ demee ba Seydina Muhammad dellu kal Abubakar as-Siddiq ak lim xam ci moom di fa jël doom xam na lam koy jural doonte njaboot juddoowu fa buñ demee ba soxna Anta Njaay dellu siwaat kër soxna Asta Waalo gim jóge woon jël si fi soxna Jaara xam na li fiy juddoo
kon loolu mooy bu ñu yaree te defar li ciy juddoo exemple yi du jeex sànq maa ngi lay wax ay karamaat yoo xam ne nit ki dafay egg sama benn bàjjen boo xam ne da daan ànd ak soxna musli mu sëñ bu mag bi dañ doon wax ci ay darajaat mu ne ma am na ñoo xam ne tàllal seen loxo ca yàlla rek doy na sëkk li ñuy wax ijaaba dañ koo amoon mu ne ma dañoo masa mooñ ba ràcc mooñ gi cere lay ju bari joo xam ne muy lim daan liggéey di ko yóbbu bitim réew mu ne mu yàlla dogal na xiin wu ñuul woo xam ne di sàqi te booba ñu ngi soog a sotti cere jiñ laalo maanaam fuñ ko fate rek ba noppi ba di ko ràcc dana doon jafe-jafe ci ba lañ koo yëkkati di ko fat sa mbaajeen mi ngi toog dafa ne bi soxna si jàppee ñaari loxoom fuddatu jàkkaarloog penku daal ne lii de xanaa suñ borom dana ma ci rus moom da koo wax rek jooy mënatu la eggale ba ginnaaw bi la ma leeral xisa mu ne lii de xanaa suñ borom dana ma ci rus nee na ku fekke woon xiin wa dangaa jékki-jékki li ñuy waxu doonul sax xiinu ngelaw nee na kenn gisut fu mu ngelaw mbaa mu toq taw dip booba nag mu may misaal ci fekk ma ko doon nettali ci gaa yi fi ñu daan egg ci ay daraja dañ defe ni jigéen mënu faa egg te ba na gën a ña ngi fay egg kon buñ defaree te yar li muy jur mooy jag rek bi ñu abandonné te daw li muy jur li wala fii wax rek ku daw ñaaw ñun ñoo daw suñuy kër daw suñu njaboot daw suñuy responsabilité gàcce yi am ci société bi yëpp ñu na léegi nag dañ daan wax lu ñaar séq bu jagee ñu ne baay baa su amee sikk ñu ne ndey jaa waaye ñun xam nañ ne liñ ci def bari na boo liggéeyalee baay bi ba sonn te yaroo doom ji doo ci récolter lu baax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wallazi xabusa waaye ñun kan lañ ba mën a génne produit bu baax ku am sa jiwu sa mbay bala nga koo bay da ngay dem ci suuf suñu am yaakaar moo tax kuy wuti da ngay wuti jigéen ju baax buñ ko defut nag li nga ma laaj mooy li muy jur mooy li ñuy dund rek ñàkk bi yar ñàkk jikko jooju ñu doon wax alxayaa u kersa ñàkk jomb mbañum rus sama maam soxna Aminta Amar mas nay nettali ci benn jataay mu ne dafa am ku jaar ci kër gi ci ginnaaw di woote comme ñi ngi ci biir kër gi am ku ne ca gannaaw di woote di woo aw tur woo ko ay yoon kon comme li ñuy wax ci wolof di joor nit sëñ bu mag bi ne ko yaru leen Aminta nit day yaru ku yaruwut fii àdduna dana la yar wala bàmmeel yar la waaye yàlla ku réew doo dajeeg moom soxna Aminta Amar mii di waajur sëñ Moussa Fa ak sëñ Maam Mor Massa am moo ko wax te sëñ beeg ko wax ku yaruwut àdduna yar la ñun nag fi mu ne dañoo egg ci yàlla bañook àdduna dañu yaral boppam saa soo xëyee di am malheur di am lu la naqari te doo ci man dara ndax dañoo yaruwut te jéemu ñoo yar suñ bopp yar suñu njaboot àdduna di ñu yaral te li muy def ci suñuy doom gën a luñu kon suñ ragalee gàcceeg ëllëg nañ njëkkante ci njaboot gi ba phénomène bii xew ci dëkk bi ñu wàññi ko sànq ma ne la di réew bay réew ca wetu sëñ bu mag ba buñ nee naa fi la jot na ni jigéen ñi demee ci jumaa ji boo ko gisee xam ne war nañoo yaraat suñu bopp. kon soxna Bintu loolu nga tudd sànq moom lu am solo la ñu xam ne masuliya bi su fekkee ne ni nit ki bàyyi na ko la ko ci war a topp bëri na li mën a yàq ci société bi bëri na kon nag pour ñu fexe ba kenn ku nekk sa masuliya nga def ko day am point yoo xam ne du mën a ñàkk mooy nañu xiirtal nit ñi ci ñuy gàddu seeni responsabilité jigéen ñi xam ne lii ñoom la war ci dañ ko war a def waaye xale yu ndaw yi tamit ñu leen di tàmmal ñuy gàddu seen responsabilité bañ mën caa màgg wante tamit li nga xam ne moo ñëw di yàq yar gi ñu waroon a yar taxaw gi ñu waroon a taxaw suñu kër ñu jàmmaarloog loola ba mën koo xeex waaye nag dina baax émission yu mel nii nga xam ne day wax ci yar di wax ci jigéen ñi ñu fexe ba nampatal ci gone yi ak ñi nga xam ne bëgg nañ wax ji àgg ci ñoom ñu tasaare ko ba ñëpp mën cee jot waaye dina baax tamit nii nga def sànq tudd soxna Maymunatu soxna Musli ñooñu nga xam ne ay royukaay lay woon ñu leen di fésal ba nit ñi xam leen nga xam ne dinañ mën a roy ci ñoom waaye tamit ñu fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi ci yoonu yar ñooña ñu leen taqdir di leen wane di leen génne ba nga xam ne nit ñi fi nekk nii jamono jii dinañ mën a roy ci ñoom kon soxna Bintu xam naa ñu jox la nga tàggoo waaye
santaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taxaw ci liggéey bi waaye ñaanal sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ba li nga xamante ni yéene na ko àggale ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba bi mu àggale ko ci teyu ba kanam yàlla mën na ko yàlla def ci barke sëriñ bu mag bi ci barke weeru koor gi Soxna Bintu ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo. waa soxna ma sa jërëjëf xam naa yéene ñu yiw rek moo tax ngeen di ñu dalal ci jataay yu mel nii ñu jaajëfal comité bi nga xam ne ñoo doon organiser lu am solo lii di delloo njukkal soxna su tedd si nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam tey muy soxna Maymuna Asuxura ku jamonoon te wut ak moom it gis gone gu mu yar waaye wala koo xam ne ku mu yar a ko yar nga xam ne bu ñuy wax yar ak responsabilité ci ñoom la dëppe ndax kat ñoom liñ teggoo woon daa bari ne ci kër fu ne njaboot jóge fa fu ne doom jóge fa ak ku nekk ak na nga mel sa këri waajur te biñ fi nekkee coow bariwut police taxawut te ku ci nekk delloo nañ la ci jikko jiñ bëgg nga ne fa bi ñuy ñëw nit ñu bari ñu wuute ay jikko la ñuy dajale ci kër gi waaye finalement nit ñu nuroo jikko ragal yàlla ab yar benn produit gone goo xam ne ci kër soxna May la yaroo wala ci kër kilifa yi bu demee ci kër royukaay gam fay doon ci ngay xam ne ñii ay royuwaay lañu woon kon ñun ñàkkuñu ay référence ñoo bëggut a télécharger fi ñuy roye téye ci suñu téléphone yi di xool ay jëmm yoo xam ne na leen yàlla binde ñun duñu ci dara ñooña la ñuy jéem a fan di leen roy waaye duñu jéem a xool suñu maam yu baax yi nga xam ne yàlla da leen a defar te noppi ci seenub defar te macha allah ñu rafet la ko lool kon ñun jigéen ñi suñu bañee alku bañ gàcce nañ bàyyi xel li suñ borom wax ci alxuraan ne wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda su boobaa nañu fexe ba bu ñuy jàkkaarloog suñ borom responsabilité bu diis bii mu dénkoo mu tegoon ci suñuy loxo te kenn doyu ko ci kudut ñun jigéen muy ak njaboot ñu sàmm ko ba buñ koy delloo gàcce du ci am te ñu ñaan suñu borom nag mu defaral ñu te liy yotta di ñu yàq te dañu yàqal suñuy jikko mu tàqali ñoom muy seytaane te ñun ñu xam ne amuñuy noon ci kër gi seytaane rek kay suñu noonu la ko alxuraan waxe noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe xam ne doomu aadama seytaane dim noonam seytaane mii ñu nar a lëkkalool ba mu yàqal ñu suñuy jéego nag nañ ñaan tàqalikoog moom ci jàmm ak salaam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon Soxna Bintu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waxtaan wi am na solo képp ku ko déglu tamit di ci jële ay njariñ yoo xamante ni wax dëgg yàlla yu bëri la kon ñu ngi lay jaajëfalaat di sant waa commission bi bu baax a baax di leen dox daje ba ci beneen programme wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin